mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ginnaaw bañ leen nuyoo bu baax a baax actuellement ñi ngi ànd ak jàmbaari Khelcom TV 221 tey jii ci bis bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou lañ ko daal di defal mu nekk Serigne Saliou Fall Mbacké yàgg ko amal démb ba léegi jëwriñ Serigne Abdoulaye jëwriñ social ñu ngi ci bërëb bi kon ñu war ko laaj ci ay kàddu yu gàtt rek démb ba léegi programme bi nan la toll ak programme bi fan la toll actuellement nii Serigne Abdoulaye bismillah. ñu leen ziare bu baax a baax yéen waa jàmbaari Khelcom ak Khelcom kii jàmbaari Khelcom 221 ñu leen ziare bu baax a baax waaw di ziare mbokki taalu bi yëpp di rafetlu liggéey bi démb ba léegi macha allah gis nañ fi seen taxawaayu jàmbaari Khelcom Serigne Saliou Fall kontaan na lool am na mbégte waaw xëy na ñëpp démb amu woon jotuk teew waaye bu ñenn ñi teewe rek teewal na waa daayira bépp te tey ji tamit gis na ne wane na ko am nañ mbégte kontaan bu baax démb ba léegi moom ñu ngi ci wàccaay bi di def lu man waaw. aca barakallah Abdoulaye kon ñoo ko déggandoo mbokki internet yi li nga xam ne jot na ko jotal ci subaak léegi njàngu alxuraan mi xasida boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla teraanga yi lépp di daw actuellement nii ñu daal di nekk ci waañ bi xëy na sax du ñàkk ci am tuuti des na gisee ak jëwriñ soxna Mame Bousso Sène mi nga xam ne moo nekk jëwriñu waañ bi kon sëñ Abdou mën nañu xam actuellement ba xam waañ wi fan la añi toll actuellement nii. waaw ñu ziar ba suñu suba waaw suba ba léegi nag li ñu njëkkee mooy jàngum alxuraan ndax loo gis lu nekk nag alxuraan moo jiitu ci lépp waaw wax dëgg yàlla jàng nañ wàcc nañ fi kaamin mën naa lim bi toll na ci 60 kaamin yoo xamante ni wàcc nañ ko fi waaw di ñaan yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex ak fekk ak tal am ay xéwal jëriñ Mame Bousso tamit kenn ëpp ko fas teef ndax dem ba léegi moo ngi fi cere ji moo ko fi indi yëpp moo ko fi indi waaw wax dëgg yàlla démb laax bi tamit gis nga ko fajar teel la ñëw taal ko pour gars yi ñun wàcce kaamin beeg yooyu seen xol sedd na lool waañ mi tamit instant actuellement ni ngi ci añ bi nii ci la nekk nii presque tay nan xam naa ni li ci des mu ñor kii yoogu bareetul waaw. jaajëf jëwriñ Serigne Abdoulaye jëwriñ social démb ba léegi mi ngi ci bis bi nga xam ne Serigne Saliou Fall Mbacké moo koy amal di ko jëfal sunu jàmbaar ja Serigne Touba Serigne Saliou ñu àndoon ak moom ak Khelcom TV 221. jëf mbokki internet yi ba tey ñu ngi fi ci Touba Jannatul Mahwa bis bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Fall Mbacké Serigne Touba Serigne Saliou rek la ñu amal bis bi jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbacké di ko amal. jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbacké di amal bis bi nag démb ba léegi kenn ci jàmbaar yi daara ji soxna Mame Bousso Sène jëwriñ moom lañ taxawal nii démb ba léegi mu ngi fi ñu bokk ko laaj actuellement soxna Mame Bousso programme bi fan la toll ak démb ba léegi programme bi naka la demee soxna Mame Bousso Sène jëwriñ bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi siyaar ñëpp maam ngeen jàmm ak tawfeex sëñ Moustapha Dieng ñi ngi lay siyaare macha allah bis bi moom démb ba tey ñi ngi fii di ko defee comme niñ ko daan defee rek ndax sëñ Saliou moom liñ ko sant lu nekk doyul démb fi lañ nekk góor yàlla yi ñëw nañ barki démb sax laay wax ne bis bi ñetti fan la te su ma yeboon ne dina nekk ñeen ndax suba tamit ñu bëri fi la ñuy yenduwaat ndax ñun dañoo xër ci Serigne Saliou ba luñ koy defar rek duñ bëgg mu jeex te dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo bëggante fu nekk duñ bëgg loolu gaaw a jeex ba ñuy gëj a gisante ñi ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe bi yëpp di ñaan ku fi teew ren bu déwénee nga teewaat fi te loo man ren bu déwénee yàlla na ko yàlla yokku yàlla na dem bay rey ay giléem ay nagi nag ci barke Serigne Saliou te xam naa ne dinaa ndax Serigne Saliou Mbacké moom loo ko dis lu nekk dina ko def ndax di ñun ban xàmmee ba tey ci liggéey Serigne Saliou rek lañ nekk ndax ci la ñu yar tamit ban toll nit te ñaan ñu ci yàlla jógee ndee suñu ruux gi mi ngi ci kaw ci suuf lu Serigne Saliou di woote lu nekk dinañ ci nekk luñ mën dinañ ko ca def suñ kàttan suñ doole suñ lépp wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax Serigne Saliou Fall dafa nekk koo xam ne kenn mënu koo fay dafa mën a sonn ci doomu aadama man moom damay mujj am kersa sax ci Serigne Saliou Fall wala yaasim chaque jour da lay nemmeeku sonn ci yow ba nga xam ne daal da yéeme daal mënuñoo wax ci moom barke Serigne Saliou suñuy wax ci moom sax duñ xamati sax lañ lañuy wax dañ koy
ñaanal rek lu man ren bu déwénee mu gën a yokku yàlla may ko kàttan ak wér yàggal ko ak kilifaam gi nga xam ne moo ne ci kër gi di ñaanal kilifaam gi jiitu ji yàlla suñ borom oyofal suuf ci kawam ci barki Serigne Saliou kontaan nañ lool wax dëgg yàlla mën na ñuy dégg ci leneen ak waaye sant nañ yàlla bi ñu boolee ak Serigne Saliou ba ñun fu ñuy dégg mbirum Serigne Saliou rek foofu la ñuy gis. jërëjëf soxna Mame Sène kon ñu ngi àndoon ak Khelcom TV 221 Baye Salma Rahmat sama caméraman jaajëf. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.